asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaar mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko bala ñuy dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu sunu mbokku naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fi 94 Walf Sénégal kay faxaal bi xeer mission alhamdulilah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwun kenn tey nag dañuy ñëw tuuti rek ci actualité yi nga xam ne dafa ñëw ci penc mi sunu ancien président bi nga xam ne nii ma nga fële ca Maroc yorub téléphone daal nee na day jàng voilà loolu moom dinañ ci ñëw voilà dinañ ñëw tamit ci guerre bi rek voilà Iran ba tey ba fii may waxee yow nii rek moom lañ naan Irak bi moom mu ngi ci rek xam naa ne moom bu ëllëgee moom balaa koo kenn tooñati moom dana ko seetaat ko bu baax a baax a baax ba dañoo pare démb de dëkk de tey sóor a ñëw ne ko dañ koo waajaloon de voilà dinañ ci ñëw voilà kon loolu mooy actualité bi voilà su ko defee rek xam nga am na gars yoo xam ne ñu ngi may tooñ naan ma voilà comme dégg nga arab kay wax di yàlla nag war ngaa mën a dem ca guerre ba nag sama gars yi voilà bëgg ngeen ma lool samay waay ngeen voilà naar yi moom samay waay la dégg naa naar moom wax dëgg yàlla dégg naa naar moom voilà waaye nag su ma doon dem moom Irak lay dem waaye nag damaa demul nag moom wax dëgg yàlla bàyyi leen ñu bàyyi leen ñu rek ñu toog fii ñu am correspondant foofu noonu sunu correspondant yi ne foofu noonu daal mën nañu jokkoo ak ñoom voilà su ko defee xam nga loolu moo gën a kii daal mais macha allah wax dëgg yàlla vraiment su ma doon dem moom Irak laay dem moom voilà Irak moom wax dëgg yàlla ñoo samay mbokk ay jullit lañ te ñoom laa faral man la ma waxoon rek voilà kon mi ngi noonu sama gars yi may tooñ ñoom Asturé gars yooyu macha allah maa ngi leen di nuyu nag di leen ziar yéen a ngi topp vidéo yi bu baax a baax a baax maa ngi leen ciy jaajëfal waa diaspora bi tamit gis nañ leen wax dëgg yàlla seen bi moom seen la vidéo yi njëkk yi ku ko seetaan da nga xam ne seen bi seenub seen la yéen waa diaspora bi ndax kenn du yéen laa am daanaka mën naa ne samay ami samay nit yi démb ñu baree ñu ngi ci diaspora bi wax dëgg fa yàlla samay nit yi démb voilà samay ñi ma doon àndal démb tey soog a ñëw daanaka ñëpp ñu ngi ci diaspora bi voilà ñu ci bari ñu ngi ci diaspora yàlla na yàlla defal leen jàmm defal leen xéewal foofu nga ne mënumaa lim ndax xam nga am ni jàmm ya xarit yi wax di yàlla dañoo bari ba nga xam ne macha allah voilà kon mi ngi noonu kan waa diaspora bi seen la di leen partager di leen commentaire voilà mi ngi sama gars yi voilà kon dañuy ñëw rek ci Macky Sall benn vidéo boo xam ne ñëw na ci penc mi voilà ñu bari nag kenn ku ci nekk yaa ngi ci indi sa gis-gis vidéo boobu noonu moom xamoon naa ne moom dana jur polémique moom voilà c'est normal tamit mu jur polémique am na ñoo xam ñi ngi naan sax vidéo boobu noonu vidéo buzz la dañoo bëgg ñu ciy wax pour nëbbu ñoom Ousmane Sonko mais nekk ca Chine mënu koo nëbbu vidéo bi mënu koo nëbbu déedéet vidéo kay dañ koy ji ndax xam nga fi ñu toll la jamono bi fi mu toll saa su nekk gars yi actualité la ñuy xool surtout nag lu ñëw ci pénc bi mais vidéo bi jotewut ak dara Ousmane Sonko gouvernement bi fële macha allah ak borom xam-xam yi mu àndal nekk fële na le ca Chine jotewut ak dara lii mënu koo nëbbu dara yàqul dara gaa yaa ngi continuer di am ay information foofu noonu ñu ngi wax ci gaa yi foofu noonu bu baax a baax mu nekk loo xam ne ni actualité lu am solo la te du tee li nga xam dafa wàcc ci pénc mi ñu mën cee wax te du yàq dara ndax foofu la àdduna toll voilà Macky Sall nag wax dëgg yàlla moo nekkoon ancien président fii ci Sénégal voilà xam sa diine nag lu baax la tant que yaa ngi yor sa bakkan bii di dund loo mën a am ci ay at war nga topp sa diine ba xam ko waaye nag len li moom ak sàggante la moom ak sàggante waaye lii yëpp nag suñu borom moo ñuy wan rek maanaam njiitum réew dañ koy tànn bu dee ci réew yi nga xam ne réew arab la ñi nga xam dañuy tànn ay président dèjà yow bala ngeen leen jiite
dèjà da ngay xam sa diine ba pare bu dee réew arab yi la bu dee tànn njiit ñoom bala nga leen a jiite faaw nga mokkal faatiya ak falaxeeg naas yi nga dog ci xam naa ne nga teg ci lixlaas waaw nga teg ci xul wala ahad allahu samad léegi nag loolu noonu boo ko mokkalee bu ko defee mën ngaa bokk ci ñi ñuy tànn bu dee ci réew arab yi laa wax de yenn réew yi nga xam ne ñoom bala nga leen a jiite voilà da nga xam sa diine ba pare waxuñu njàngum français dong de ñëw taxaw ci seen kanam de ak ay njàngum anglais de ñëw taxaw ci seen kanam de déedéet sa diine ngay jiital ba pare ndax ñoom réew lañ moo xam ne nii ñu ci ëpp voilà dañuy pratiquer seen diine mooy diine l'islam voilà Sénégal nag ñu ci ëpp 100% dañ naan 95% ñëpp ay jullit la kan tamit foofu tamit war nañuy tànn bu baax a baax a baax ci leen di jiite chaque jour saa su nekk war nañuy tànn ki nga xam ne nii chaque jour saa su nekk desul ginnaaw benn yoon ci diineem voilà ku xam diineem lay doon voilà ku mën a tari faatiye lay doon ak falaxeeg naas yi ndax dëkk bu ñuy wax ni 95 musulman voilà 100% 95 musulman ñoo fi nekk kon dëkk boobu noonu ku leen di jiite de ku nekk war ngaa jàng sa diine voilà képp ku leen di jiite de laa war ngaa jàng sa diine mais lii yëpp rek yàlla mooy wane rek sénégalais yi dañoo tàmmoon mer folli wala mer fal mer folli ak mer fal maanaam sénégalais yi ngeen baal ma ci kàddu lu leen di dal rek loolu moo leen lu leen di dal rek loolu moo leen koy teg maanaam mer fal ak mer folli gis nga bi ñuy folli Ablaye Wade biñ koy folli dañ koo mere woon nga xam ne ku ñëw rek baax na boobu la Macky Sall dugg si buruxlu liñ daan buruxlu voilà Ablaye Wade doon na doxal de macha allah sénégalais yëpp a ko bëggoon ni mu doon doxale ba fii may waxee yow nii sax sénégalais yi dañ ko bëgg ndax dafa am image boo xam ne dafa des ci sénégalais yi mais sénégalais bi ñu demee ba nga xam ne gis nañ ni kii doomam la ñu bëgg imposer te sénégalais loolu bëgg ko saaru doon nante yooyu noonu ci président voilà fii président du dëkku doyen te sénégalais yi nu mu noonu yoruñu dëkku doyen dëkku président fal fool lañ yor ba ñu gisee ne maanaam doomam la ñu bëgg imposer ci la daanaka Abdoulaye Wade ñu baree daat koy wan ginnaaw daat koy mere lool nag voilà booba nag la Macky Sall buruxloo Macky Sall ñu baree daanaka gëstuwul ay mbiram xamuñu ko woon bu baax a baax liñ ci xam rek mooy nekkoon na premier ministre bu Abdoulaye Wade voilà am na fu mu jot a jaar na assemblée nationale yu baree bari rek yooyu noonu kese waaye comme càmbar nga xam ni maanaam président bala muy toog ci am réew dañ ko war a càmbar voilà ci fànn xam-xam yi mu jàng yëpp bi ci jiitu nag mooy diineem parce que munoo di woote woo jullit nekk doomu jullit ba pare bëgg a jiite ay nit ba pare jàngoo loolu wax dëgg fa yàlla kenn xamulum na surtout nag sa diine loolu daal dafa nekk loo xam ne wax dëgg yàlla gàcce la daal ci ancien président bii nii nga xam ne nii wax dëgg yàlla vidéo mi yaa ngi viral nekk ci internet bi lépp nag man jàpp naa ne moo ko teg boppam te bu fekkee da ngaa toll ci ijji kii normalement base Chine la ko waroon a commencé fii mu dalee sax dafa voilà dafa waroon a commencé base Chine voilà ay alsaqeer ak waaw sin gu tooy ak yooyu yëpp da cee waroon a jaar parce que déggoo ñu ne la leen lu ci nekk daa am aw yoon voilà faaw nga jaar ci ay yoon woowo noonu door a mën a yegg nag voilà fi gaa yi yegg mais bu fekkee da nga xëy rek ni tëb ni bëxër jët ba egg foo xam ne ni wax dëgg yàlla day metti ci yow moo ko indil ijji mi yi nag mais nag njàng du weesu voilà njàng moom du weesu voilà comme yaa ngi am sa góorgóorlu rek voilà di jéem a jàngaat sa diine di ko toppaat ah baax na de waaye da ngeen koo yeexe voilà kon vidéo bii nga xam ne di génn na viral na ki ko vidéo lan moo tax mu vidéo ko da ko vidéo pour maanaam voilà pour nëbb lale wala pour lan voilà pour nëbb Ousmane Sonko ma nekk fële na le ca Chine di signé ay accord nga xam ne lu jëm ci wàllu Alibaba marché en ligne boobu noonu nga xam ne fi mu toll ne bokk na ci accord yi ñu signé ak Chine te ku nekk xam ne Alibaba mi ngi toj monde bi mooy marché bi nga xam ne ni moo ëpp doole ci internet bi accord yooyu ñuy teg mu nekk loo xam ne sénégalais yaa ngi koy bàyyi xel ñu jékki-jékki génneel ñu vidéo bi voilà Macky Sall muy jàng alxuraanam di ijjantu lu sunu yoon vidéo bi lan lañ ciy génne voilà génne ngeen ko ah sénégalais yi ngeen fi fekk ndax sénégalais yi moom actualité rek sawar nañ ci lool
da nga ci dégg lu nekk kenn ku nekk da nga koy commentaire nu nga la encaissé rek xam naa ne moom mën ngaa encaissé ndax sénégalais yi moom yow rek la ñuy xaar yàkkamte nañ la voilà kon vidéo baa ngi noonu wax dëgg yàlla vidéo bi nag moom saaru yu mu doon tari walaadiyaati la walaadiyaati wax dëgg yàlla xam nga walaadiyaati dabaan Macky Sall moom la doon tari te xam naa ne bu ma juumul saaru yu mu doon tari saaru yéeme la bu yéeme sax xam naa ne ustaas yi firikat yi danañ leen ko ñoom du jom boo leen laajee saar woowu mu doon tari saar wi kan Macky Sall mii moo taxoon waay ngeen baal ma de wax dëgg yàlla waa kër Macky Sall yi ngeen baal seen waa ji kat moom damaa xam ne kat wax dëgg yàlla ba jàng jotee demul jàng ji xanaa nekk ba heure bi muy door a ijjantu te fi ngeen ko dalalee sax dafa yomb loolu dafa sori dem leen ca base yi na commencé base yi wax dëgg yàlla loolu moo gën nag wax dëgg yàlla bu ko defee mu bañ a tëb yaa ma gën a xam voilà nga xam ni wa inoo làkk noodu googu noonu nga xam doomu aadama gis nga dëgër bopp gi mu dëgër bopp ni mu dëgëree bopp dafa dëgër bopp ba maanaam suñu borom yi mu koy wan yëpp du ko gis ak yeneen ak yeneen yu baree bari yoo xam ne nii wax dëgg yàlla war naa nekk loo xam ne nii war nañ koy bàyyi xel ci suñu borom ci saar woowu nga xam ne ni indi na ko nga xam ne doomu aadama dëgër bopp boo xam xeer yi sax doomu aadamaa leen gën a dëgër bopp voilà ndax gis nga ko tey jii moom mi ngi nii di jàng wala Aadiyaati te yaakaar naa ni saar woowu noonu suñu borom wax na ceeg doomu aadama yi seen dëgër bopp ak ya ci aju te loolu yëpp nit ñi war nañ koo xam bu baax a baax a baax moo tax yàlla daal daraam asaaru lu ko rek moom bi mu fi nekkee ndekete jiitalu voilà mën naa peeg fànni xam-xam yëpp de waaye ndekete diine moom bokk ci woon loolu nag erreuru sénégalais yi la ngeen baal ma voilà léegi nag ñu baree bari dañoo posé question ni maanaam moom Macky Sall moom comme daan jiite julli moom xam naa ni moom bay boobu julli waat voilà Macky Sall moom buy julli moom lan la daan tari voilà Macky Sall buy julli lan la daan tari ñi daan nekk ci ginnaawam aywa ñu daan jiite ndax comme nga am na fu mu yeggoon moo doon président du ñàkk am na ñoo xam daan leen jiite voilà bu fekkee tamit ndax xam nga Macky moom wax dëgg yàlla ci yàq da nga la dëkk moom ndax ñëwoon na Touba gi voilà am bayitu suñ Touba bu mu jëloon bay wax rajaatul te du rajaatul rajaytu xam naa ni bu ngeen demee ci xasida yi da ngeen ko gis waaw kon mi ngi noonu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax xam ne chaque jour rek suñ borom gis ngeen ko mi ngi nii voilà njiit dañ koy tànn ci fànn yëpp nag fànn yëpp duñ bàyyi dara dañ koy segg xam naa ne bu fekkoon fii ñi tànn président bu fekkoon dañoo woote woon loi boo xam ne nii bala fee kenn samp candidat bala ngaa doon candidat ba ñuy egg ci ay élection ñu lay hôtel ak yooyu noonu yow ci sa jëm bopp dañ laa war a woo ci ruq laaj la ba xam foo toll ci sa wàllum diine parce que dëkk boo xam 100% musulman la wax dëgg yàlla kan ki leen di jiite chaque jour saa su nekk war naa nekk koo xam dañ ko war a càmbar mais loolu yëpp dafay ca départ ba lay doon waaye lu ñu woote lay doon ay loi la war a doon voilà fii bala fee nit te jiiteeti am réew nañ la laaj ba xam yow Faatiha ak Faatiha ak Naas mokkal nga koom déet voilà loolu mooy dëgg parce que njiit yombul mais imagine lii tey jii bu ñu eggee bisu penc na sama waay lii dafa bokk ci li nga xam ne nii suñ borom dana ko laaj jullit yu baree bari toppoon ci ginnaawam tamit ëllëg dan taxaw ci kanam suñu borom de rendre compte de kii moo leen jiite woon ci réew ma li mu doon def kay voilà xamul parce que boo jàngee sa diine bari na yoo xam ne foo ko naree def sa diine moo naan la yemal fii parce que gisoo kenn ku jàng alxuraan mokkal ko voilà daati xam ràññee ba pare di lekk alalu askan bi doo ko def parce que sa diine moo naan la yemal fii yow lii nga war a lekk lii nga war a lekk moo tax ki nga xam ne dafa jàng diineem ba pare jàng yeneen fànni xam-xam yi doon am njiitum réew wala nekk responsabilité wala jiite ay entreprise
du goree di mukk day xam fi mu war a yem boo jàngul sa diina nag jàng yeneen i fànni xam-xam te ku nekk xam ne yeneen fànni xam-xam yi moom yaa ma gën a xam voilà da ngay taañaañal rek mais sa diina nag moom boo ko jàngee da ngay rus wala ëllëg da ngay xalaat ne da nga dajeek suñu borom ngëm moo la fa yeggale ëllëg dinaa dajeek suñu borom kat voilà li ma jàng ci alquran voilà du ma jël alalu kenn réew mi ñu ma dénk dinaa ko teg ci siraatal mustaqima yoonu siraatal mustaqima dinaa ci jéem sama kémt lay kattan ba dara du ma topp ci sama ginnaaw mais imagineel kii tey jii li mu doon def yëpp mu ñeme ci ànd ci ay nit ñu def li ñuy def lépp lekk alul askan dem seen yoon tey jii ma nga fële na leen naan day ijjantu loolu yëpp nag li ko waral mooy diineem la xamul fu mu koy jaar bu xamoon fi muy jaar diineem ba diineem jàngal ko boppam jàngal ko ki mu doon wala mu xam fi muy yem kan lii yëpp du ko ci fekk waaye lii yëpp responsabilité la de ëllëg yowmal xiyaam buñ eggee ci kanam suñ borom voilà parce que wax dëgg yàlla ñëw na fa ba jiite 18 millions habitants voilà nekk moom fànni xam-xam yëpp jàng na ko ba mu des diineem dem ba maanaam am li mu bëgg wàcc nag dem toog ca saalam bee jaaxaan fa naan day ijjantu day jàng diineem na sama waaj loolu yow mal xiyaam ëllëg suñu borom dana la ko laaj de moo tax suñu borom ëllëg ku mu yayool rek yay la képp ku mu layool rek dana la yay ndax ay sabab la la tegal boo nekkee tuut tànk dañ laa war a jàngal si diine ba pare lépp looy door a jàng nga door koo jàng loolay dëgg voilà ni ngay jullee moom saar ya ngay tari war nga koo mën a mokkal wala nga xam niñ ciy jullee waaw su ko defee voilà mais dara ñoom daal dañuy ñëw ci réew mi voilà jàng nañ français costume karawaatu taxaw ci kanamu nit ñi jox leen ma ñu jox leen voilà sénégalais yi tamit bu ñuy tànn duñ xool ki ñuy tànn voilà yan jikko la yor voilà yan fànni xam-xam la am fan la jógee fan la jàngee voilà ci yan école la jaar ci yan daara yooyu yëpp duñ ko bàyyi xel te loolu lu mat a bàyyi xel la adduna bi indiwuñ ñu fi rek ngir ñu booyal ñu rek ku taxaw suñ kanam rek ñun la acca jëlal moo tax yàlla dimbali nu nag indil nu ñaar ñoo xam ne macha allah seen diine moom peeg nañ ko moom xam naa buñ ko peeguti tamit de macha allah xam nañ seen diine voilà ñoom moom kenn wéranteetu seen diine Ousmane Sonko de bi mu nekkee ci ay xat-xat jël alxuraan ji di ko jàng yaakaar naa njàng ma set na wicc ta leer na nañ ñi amul benn lam-lamee kooku moom kan macha allah moo tax gis ngeen ko chaque jour saa su nekk ñu ngi wax jub-jubal parce que dañoo xam seen diine ba pare fànni xam-xam yu mu mën a jàng xam nañ seen diine orienté na leen bu baax a baax a baax a baax wax na leen fii ngeen yem fii ngeen yem lii ngeen moom lii ngeen war a bàyyee askan bi moo tax macha allah ñu ngi doxal moo tax ku xam loolu rek nekk jullit biir voilà di tegtaloo ci diine voilà nekk ci diine daanaka ñi yoon wi ñu jël mooy yoonu diine mooy yoonu lislaam jubal jubbanti voilà kon yàlla seen jàmm yàgg kan daal Macky Sall la ngi noonu wax dëgg yàlla moom daal ma nga yoru téléphone am ñoo ngi koy vidéo moo ko ci bëgg nag waaye li ma ci njëkk a metti nag mooy ñi nga xam ne dañ leen koy traduire ni kii li muy wax ni ba mu doon challenge surtout naar yi ñu ne ah kii di seen ancien président ba moom lan lay wax nii voilà bu ñu ko firilee li muy wax gàcce lay doon ci ñun kon dana ñu reetaan dana ne yéen kan kii moo leen jiite woon ku jàngul dara surtout nag naar yi nga xam ni saboote rek lañ ma voilà bis bu ñu leen ko firilee traduire leen li muy wax ñu leen kii kat day ijjantu voilà ci walxaadiyaat la nekk danañ ñu ree de danañ ñu ree parce que nag attention ñoom it dañuy topp information de naar yi ak ko ñoo mën a topp faru information ak ko ñoo bëgg réseaux sociaux xam nga ñoo bari dañ koo bëgg voilà chaque jour ñoom it ñu ngi ci seen téléphone yi seen TikTok yeeg Facebook dara umpuleen ci àdduna maanaam président bu nekk xam nañ ko ci àdduna maa la wax lii mi ngi noonu kon daal voilà ñun moom balaa mi mun ko ci njàng mi muy jàng balaa mi mun ko ci wax dëgg yàlla ndax nit moom ba keroog bakkan bi démb rek laa ko def ci sama vidéo ba keram bakkan bi di rot chaque jour daa war di jàng di xam lu mu xamul woon war na koo jéem a xam bu ci defee kémt lay kàttanam rek dina ko xam voilà waaye nag wax dëgg yàlla président moom normalement ak lépp ak ba nga nekkee ci nguur gi temps bi nga doon amoon na espace yoo xam ne foofu waroon nga fay profité ñu jàngal la waaye xaar ba wàcc kenn mësta gis ni
lii moom wax dëgg yàlla moom kawteef la moom lii moom dafa bokk ci kawteef yi moom wax dëgg yàlla Sénégal moom lii kawteef la voilà président de la république jiite na fukki at ak ñaar wàcc di door a ñëw di dugg ci diine nii di jàng ay saar di jëntu loolu nekk na loo xam ne doy waar la mi ngi noonu kan Macky Sall a ngi noonu daal ak vidéo mi ngi ci internet bi gaa yaa ngi koy challenge rek kenn ku nekk ak la nga cay wax nag xam naa ne dana ci dégg lu ne moom xam naa ne yéen kulunaa yi moom yéen ñi ni wooyee kulunaa yi da ngeen ànd ak Macky Sall ba ngeen muñ rek de te tari sóoratul muñ rek te xam ne nag seen waaji la rek de waaw wax dëgg yàlla da leen a waroon a tàggu avant muy génn wala avant vidéo bi di génn voilà lañ ca bëgg nag kenn xamul voilà dañoo bëgg a nëbbulee léegi moom bu fekkee moom loolu ngeen jublu pour génn ko pour nëbbul ñee fañ nekk ne loolu moom mënut a nëbb bu leen sonn wala jëru ngeen ci sonn yéen ci ñaawee rek ndax seen waajaa ngi nii tey jii voilà lu ne dina ko dégg bu soobee yàlla cey adduna daal la ñu noonu rek moo tax ëllëg lu mat a sool ëllëg lu doy waar la penc ma buñ fa dajee dina yéeme de suñu borom nga xam ne nee na lu dara ba bàyyi dara doon na taar fataale na doo bàyyi voilà kan mi ngi noonu Macky Sall la ngi noonu voilà bi ci des nag mooy ñu ñëw rek tuuti ci Irak wala Iran bokk Iran ma naan Irak ak Iran bokkul xam nga gars yi damay dégg ñu naan Irak ba Irak ak Iran bokkul voilà Irak mooy dëkku Saddam Hussein men ma voilà mooy Irak fii nag Iran la Iran voilà Iran mooy ñooñu nga xam ne macha allah ay jullit biir lañu voilà chaque jour saa su nekk rek gars yi ñu ngi ci indi ay wax chaque jour ñu ngi gis tamit wax dëgg yàlla déclaration yi voilà chaque jour yaa ngi gis leetar yi chaque jour yaa ngi gis information yi kenn ku nekk ne àdduna bi moo toll foofu noonu moyen de information yeeg yee ci aju mais Iran ndekete dañoo waajal lii démb tey soog a ñëw toogu na rek yaa fuus de ne yaa caaral rek de dañoo jëfandikoo xam-xam yi leen yàlla dénk ak seen mag ñu baax ña ak seen téere yeen fa bàyyi voilà topp seen mag ñu baax ña ak seen téere ya di gëstu loolu nag peeg ko voilà xam-xam bu ci nekk maanaam mag mu ci nekk boo bindee ci xam-xam sa téere danañ wër fu mu mën a nekk danañ ko war a indi ko teg ko ci taabal ñu càmbar ko bu ko defee ñu boole ko technologie fii mu toll tey parce que fi mu toll na mag ñi avant technologie di am technologie xam nga technologie fi mu toll dafa siiw avant technologie di déclenché siiw comme nii mu siiw nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi xantewoo pour xam technologie boobu mag ñi bind nañ ci technologie ba teg ko à côté téere xam-xam yi laa wax de boobu mag ñi bind nañ ko ba tege ko nele te technologie ak seewul ndax dañ la doon wax loo xam ne ay junj la woon buñ ci yegsee nag ci ngay door a comprendre ne kan mag mi ba muy wax lii ndekete lii la woon voilà baax na moo tax kenn du sàggane say mag yu am xam-xam kenn du sàggane sa ay mag yu am xam-xam rawatina nag sa mag ñi nga xam ne ñoo bind ci xam-xamu technologie ak xam-xamu science ak yàcc aju yooyu nga xam ne maanaam fi mu toll nii moom la àdduna bi njëkkante moo tax Iran loolu lañ def dajale seen mag ñaak seen téere mag ñaak ñëpp voilà ñu formé xale yeeg ndaw ñeeg ñëpp ñu liggéey ci li nga xam ne ni mënul ñàkk jamono doo koy laaj moo tax Iran fi mu toll ni jaaxal àdduna bi dafa jaaxal américain yi voilà léegi nag Iran maanaam sax du ma wax Iran donc réewu golf yëpp réewu naar yëpp yàlla daf leen a may loo xam ne mayu ko ci yeneen réew yi mooy yàlla daf leen a may désert may leen ay montagnes yoo xam ne nii boo demul ci réewu golf yi rek montagnes yooyu doo ngeen ko gis ay xeer yoo xam ne nii soo waaye mën ngaa liggéey sax ab bunker ci suuf loolu la Iran def nag voilà dafa liggéey ay xunti yoo xam ne ay bunker yoo xam ne def fa matériel am te bunker yooyu noonu mi ngi ci ron xeer yi te xeer yooyu noonu dëgër na dëgër goo xam ne ne dara mënu koo bët ñu jaare la xunt ci suuf ak ay montagne denc fa seen matériel yi gën a fort moo tax kenn mënul ci ñoom dara te loolu yàllaa leen ko préparé démb tey soog a ñëw voilà ñi comprendre loolu nag di dox ci xam-xam xam ni lii am lu tax suñu borom jox leen ko du réew yëpp ko am de xeer yooyu ak désert yooyu may wax noonu réewu golfe yi comme fu mel ni Iran waaw fu mel ni Arabie Saoudite sax am na ko fu mel ni voilà Maroc gi gis nga am na ko ay Algérie foofu yëpp am na ko yàllaa leen dencal loolu noonu
ndax lan ndax ngin ngi mbindeef ngin ngi mbindeef Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne ni ci ñoom la feeñ suñu borom feeñal ko ci ñoom loolu noonu suñu borom jox leen loo xam ne nii xam nañ ne ëllëg bu ñu ko jëfandikoo ci seen xam-xam dina leen mën a jariñ te dina leen dimbali ndax gis ngeen Makka ay xeer a ko wër mu nekk loo xam ne ni lu am solo la te naar yi ñi ko comprendre xam ko xam nañ ko moo tax nag Iran dafa naqaree xeexal te li gën a jafe mooy benn yoon woo xam ne ni pétrole ak yooyu nga xam ne maanaam nit ñi dañ koo soxla dafa ñëw ci jamono ñu soxla ko lool réew mu ko amul mën ngaa des ginnaaw foofu bu ko fàttee rek jeex na te gis nga ko te foofu kenn mënta am fenn pétrole te mënoo faa jaar xam nga loolu nekk na loo xam ni moo tax kan Iran xam nañ loolu liggéey ci loolu bu baax a baax a baax a baax voilà yeneen réew yi nga xam ne nag dañ koo wër nga xam ne ay réew arab lañ waroon na ànd ak Iran jàppale ko soutenir ko voilà jàppale ko ci lépp ndax jullit ay mbokkam ñoom ñu taxawee nee na dañuy seetaan voilà booy xool sax occidentaux yi leen gën a àndal ci seen mbokkum jullit voilà ndax gis nga américains yi bi ñu demee di dóor ci seen base boobu noonu gis nga Iran yi nii xam na ni Amérique daa sori mu dóor ci base militaire yi nekk fële na la ca Qatar te est-ce que foofu lay yem te Qatar ku nekk xam ne ni ay naara fa nekk yoo xam ne ak Arabie Saoudite gundaandaat ak noos ci la nekk fi mu toll nii gundaandaat noos maanaam gundaandaat bu met ak noos ak tabax ay gratte-ciel ay jënd ay joueurs yu kenn xamut lu leen kenn xamut woon moom la ñuy def ñu bàyyi fi li nga xam ne ni moo tax Iran boole wu ci ay kiyam ay misilam daal la yor fi mu toll nii tiit lañ def waa Qatar bu ñu tëddee du ñu nelaw ndax fi mu toll li ñuy njëkk xalaat mooy seen bâtiment yu rafet yan defar ak seen oto yi cher yan yor ak seen noos gi nekk ak seen gundaandaat googu noonu waaye comme yéen da ngeen a bëgg gundaandaat ak noos te yàlla may na leen yàlla seen suuf barkeel na ko am ngeen lépp du ngeen dem ànd ak seen mbokkum jullit mais ngeen nekk ci seen gundaandaat mais dem ànd ak ay occidentaux di gundaandaat fi mu toll li ma naan naar yi naxati nañ leen rek mooy occidentaux yi américains yi nax nañ leen dugal leen ci matériel u àdduna dugal leen ci ak gundaandaat ak noos dugal leen ci maanaam yëfi àdduna yooyu xojal àdduna yi ba lab ca nag voilà gis nga ko fi na booy xool sax fi mu toll ni américains yi li tax ñu dóor ca baasu Iran bee loolu booy xool loolu xeetu jaxase la quoi xeetu jaxase ndax xam na ni Amérique sori na mu ñëw dóor ca baasu Iran bee Iran du dóor Amérique ndax Amérique dafa sori day xool fi nga xam ne Amérique am na fa ay base mu dóor fa foofu lay fayoo te ku nekk xam ne Qatar am nañ fa base am Arabie Saoudite ba am fépp base léegi nag foofu lay dóor bu dóoree foofu noonu léegi nag arab yi dañuy jóg nag bëgg a dal nag ci kaw Iran te Iran normalement avant lii di am ñoom ci seen jëm bopp ñoom arab yi waroon nañoo ànd ak Iran loolu mooy dëgg ndax seen mbokk jullit lañ buñ ko nangoo bu leen neexee bu leen naqaree yëpp Iran seen mbokkum jullit la ay naar lañ comme ñoom waaw information boobu la ñu am voilà kon mi ngi noonu wax dëgg yàlla moo tax Iran chaque jour saa su nekk ñi nga xam ne ay vrai jullit lañ ay vrai musulman lañ wax dëgg yàlla mënuñu ñàkk a bañ a ànd ak Iran parce que deretu muslim moo nekk ci ñoom deretu jullit a nekk ci ñoom voilà moo tax chaque jour saa su nekk ñuy sonn ci mbir mi voilà di ko jàppale ci côté yëpp réseaux sociaux yi li ngay gis nii muy dox nii information la communication la dafa xew fi nag américains yi bu ñu la defee dara dañuy njëkkante dem ci communication ba voilà di publier rek nag daati aj nag xoolal daa booster nag seen vie yi nag booster ko ba adduna bi yëpp gis ni maanaam kon ñoom ndekete macha loolu guerre communication la dañ ko mën waaw bu ñu defee li ñuy def bu dee lu tuuti sax danañ ko communiquer même français yi dañoo mën loolu communiquer ko booster vie yi xam na ni réseaux sociaux dafa xew ñu daati gaaw njëkkante foofu noonu loolu dañ koo mën da fekk daara xewul lu tuutee am voilà moo tax nag jàppale gi ñuy jàppale Iran ci réseaux sociaux yeeg ci aju lu am solo la macha allah ñun daal ay jullit lañ ci ak jullit lañuy faatu voilà sunu mbokk jullit bu nekkee ci ay jafe-jafe wala ñu koy sonal ko torturer danañ ko jàppale sunu képp lay kàttan lépp lu ñu mën ndax sunu maam yi noonu lañ taxaw woon ba niñ fi jógee voilà te loolu lañ fas yéenee taxaw kàtt na suñu borom ba niñ fiy jógee dee moom benn dong la ñu doonul ñaar te jullit dëgg du ragal dee ndax jullit piir xam ne ne àdduna bi mooy ay kaso kan jërul ragal
mu ngi noonu kan sama gars yi 94 Walf Sénégal daal lii la leen indil way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire jaa ngeen jëf